xas-xasloo woon. dëgg la. dañoo xas-xasloo woon. moom Kayar la jógee moom. boo leen xoolee amuñu différence de poids amuñu différence de taille. dëgg la. jàpp naa ni combat bu mën a neex la combat bu war a mën a gaaw la. Boy Pouye Caatu Waalo. Bébé Modou Lo. arbitre ba ngay wax ak moom. nee na ma merci ñëw na waaw. Bébé ma ngay wax ak ñoom. Boy Pouye Caatu Waalo xanaa Lamine ma bàyyi leen ak seen reportage. il faut ñu bëre. waaw. ngeen yeggali ba ci kanam. mais bëgg nañ dalal grand hélas balaa moo dem. waaw. parce que xam naa sa nit la. waaw te xëy na bu bëgg na def ay témoignages si yow. waaw te xam naa ne bés bi jaral na ko door na ko. waaw. El Hadj xam nga homme de l'ombre la. waaw moom bëggul sax di wax daanaka. daanu teewaayam rek lépp la déjà. na ko de. taxawal raak jël na ko bañ na. demoon ba nga bal na ko ma ngi koy ëñ. sama xel dem na ci Eumeu Sène. ma ngi koy ëñ mu lang. Boy Pouye. loolu ma ne nam la. waaye le 10 bu leen ko fàtte diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye waaye le 9 moo ko jiitu Mos Naax production moo war a ñëw bës de sa nijaay ji bëggut a wax hélas mi bëggut a wax de bàyyi leen ko kon gars yi maa leen di bàyyi ba ci kanam. jërëjëf kàttanu yàlla incha allah kontaan lonk na la caxabal dina ko daan mu wala bañ mais nag di gërëm. waaw mënul ñàkk. waaw sama ay nit yi nekk ci diaspora bi. waaw ndax wax dëgg yàlla tey liñ ma yónnee am naa ko mais geste bi moo fort. dëgg la. muy Serigne Ndiour. Serigne Ndiour ak bu baax. Serigne Ndiour aw ma fayam. ndax Serigne Ndiour li tax may la aw ma fayam Lamine. yéene Serigne Ndiour xolu Serigne Ndiour. naa ci lu bari waaye bës bala ngay dem. Lutte TV moo ci yóbbante ne. àq la. waaw. Mama Soda Mbaye ca France. moom maa ngi ñëw. nee na dafa togg ca këram ay añ. waaw mu ngi ñëw nee na invité ay xaritam. waaw pour won leen ni bu doon Sénégal la. waaw noonu lay togg ay añ. dëgg la indi ko sa kër. maa ngi ànd ñëw ak yow indi la ci làmb ji. maa ngi ñëw loolu nag yóbbante kuy tukki. maa ngi ñëw yóbbante kuy tukki. maa ngi ñëw. bu ko waxee. dinaa ko wax fii ci télévision bi. àdduna yëpp dégg ko xam ni sa maman nee na yaay doomi xolam. maa ngi ñëw kon bàyyi ma koy pour nuyu ca Serigne France. Ndiour. yow tam yaay doomu xolam. ñëw Mama Soda Mbaye. wax dëgg yàlla moom itam yéene bu mu am ci man depuis toujours. yéene bu extraordinaire la. macha allah moom dafa bëgg làmb. dafa bëgg làmb defoon naa ak moom benn interview ci làmb. son bi baaxul. son bi baaxul loolu bokk na ci li ma gën a metti mais interview bi ñu defoon moom doomu saa ñambur la. waaw ñu ngi mu koy wax jaar-jaaram ci làmb wax jaar-jaaru wuy juróom bu góor saa ñambur moo tax ñu tuddee Mbaye Gueye le tigre de Fass. waaw ñu ngi koy wax léegi fii kon moom dafa bëgg làmb. te itam bëgg itam liggéey bu ñuy liggéey donc ñu ngi koy nuyu bu baax mooy Mama Soda Mbaye. taalibi Xaadimu Rasulillahi Moussa Fall Mamadou Ali Ndiaye ñëpp ku lim juum su ma limee fii groupe Lutte TV diaspora su ma limee damay ak Lutte TV bi nga xamante ne ñoom tuuti ay sar ñoom ñëpp a ngi ci mais kenn rek ñaar rek muy Paul Mendy dañu def ay gestes yu ma yéem Paul Mendy waaw. NT consulting bu nekk foofu ca France ak Serigne Ndiour waaw. yàlla na leen yàlla fay amiin. parce que Lamine man comme je dis rek teraanga du ndaw tey dafa am loo xamante ne xol bi laay xool te xol yooyu dafa nekk xol yoo xamante ne xol yu sell lañ dama gis yéene bu ñu am ci man mais ku lim jum dëgg la bëri na su ma doon toog fii di lim ñi ma bëgg ñëpp ak dëkk yëpp yi ma jaar du ma motal kontaan ci ñëpp dëkk ci ñëpp di leen wax ci kanam teraanga du tuuti Danga olof baax. nee na ku ñu joxañ nag waaw. ne la lii sa ndawal la bu kër waaw. jëmmu joxañ bi bu la suurul bu la toggalee nag bi yëpp du la suur bilaay dëgg la. loolu am na solo am na solo. waaye ñii de seen combat bi per pa la loolu yëpp pause moo ko ji nit ñi rek. neexagul tàngagul neexagul tàngagul. bàyyil ba père Pala fekk leen fi dina wax ak ñoom. per pa la da ngaa gëj a wax te gars yi seen combat bi neexul tàngul waaw dama doon yaatal gan yi ñu mën a toog ñoom it wax tuuti rek. waaye combat bii ma gis nii. waaw. combat puusante la rek. combat la boo xamante ni dañuy puusante rek. su lay gaynde gi noonu mooy champion bi def jaloore démb waaw su lay gaynde daan imposé bu wagaam waaw di xale bu baax. waaw mais jàpp bu baax te bëriwuloo amul njariñ. ma ne ko démb ñaari droit ci ñoo doon xeex plaqué na ko mu mooy tour na ko xalab rëpp na ko ko. ànd dañuy rëpp. dara xewul arbitre. dara dañuy tricher. bërewaat dañuy tricher ku nekk nga yëkkati loxo. dara amu fa. dara xewul. dara. ndeysaan arbitre nee na ko da ngay bëriwaat. ah bërewaat de. sonn nañu mais dinañu bëre. Boy Pouye la ndax kenn ku ne sa ñaari loxo nga dóor. Boy Pouye Boy Waalo wala Caatu Waalo. Caatu Waalo la ñu wax xanaa numéro 2 bi. am na Caatu Waalo numéro 1. am na Caatu Waalo bu nekk écrit Waalo. di ndokkeel bës léegi mi fi jóge. dëgg la. drapeau bi rëy na ci ñun lool. moo tax père def lu baax rek am solo. waaw lu baax baaxu ko gën.
Ibra Diouf Meewaan ñu ngi koy nuyu bu baax. Boy Pouye. Caatu Waalo loolu am na solo combat ñaari ñaa ngi noonu di lewaatoo ba léegi xeexuñu bëriwuñu wala gëj ngeen a xeex. Boy Pouye Caatu Waalo xeex ba door mu daanu du am. mais moo tax épercute boo ko dee door da nga koy xool. waaw kooku tamit parrain la foog ñu may ko moom mu ñëw. dëgg la. na ñëw parce que xam nga waaw na ñëw waaw na ñëw. waaw góor. li ngay wax ngi génn père. kaay parfois dañuy yàkkamti mbëri dañuy yàkkamti. Boucar waxal ak moom mu gaaw. dama ni ñëwal ni ci wetu Boucar jëgasil nii animé ko. père Balla maximum de concentration abal waxal ak kii mu gaaw taf. ay ca mbër ziar naa la. waaw Boucar maa lay ziar. di la félicité. waaw merci beaucoup. combat bi yàgg na te métti. waaw yàgg na metti na. li ko waral mooy daa am si lu ma jógee. dëgg la. am si lu ma waroon dellu. dëgg la. moo tax ma ñëw tey. dëgg la. tey sama yaay sax ñaanalu ma dama ma ne boo dee da ngay daan. ndeysaan. moo tax ma ñëw bëree nii. aha ama doom bi bëree am na ko ñaanal. dëgg la. mais dafa ma woo téléphone ne ma boo dee rek daan. ndeysaan. moo tax ma ñëw tey waa di joxaas ba am ndam. bii mooy sa ñaata combat. bi mooy sama 5e combat. ndeysaan. 3 victoires ma jóge si défaite. dëgg la. xam nga. waaw dégg lu ne nag. dëgg la. ñëpp bàyyi ma. ma desek samay doomu ndey ku si mel ni Boy Seck. dëgg la. xam nga kii moom rek laa gis. si combat bi ak Ada Boy. dëgg la. ku si mel ni Mourou Baas. waaw Mourou Nob. xam nga Baye Cheikh Bàcc cëpp. dëgg la. xam nga waa Géejawaay ñëpp. ñëpp daal. di sant nag waa Kalaw. waa Béer. waaw xaw ma seen fay. dëgg la. dañoo def bis lañ def ñëw bis. ndeysaan. ma waral si boteer yëpp nga gis ko. macha allah waaw tey ñoo jëndal seen bopp tiggee. dëgg la. di sant Kouma Ndiaye nag Kouma Ndiaye ama fayam. sa sœur waaw. lamb ji ñëpp dañu ma bàyyi ak moom nag. ndeysaan. dañ ko bàyyi ak lamb ji. jaajëf. di ko sant bu baax. jaajëf mbër. di sant sama grand Ndiaga Sarr. jaajëf. xam nga di ñaanal mbëru école de ligne Mor Faram yëpp ku si am combat. yàlla may la ndam di ñaanal sama grand Cheikh yàlla may ko ndam sama mag la. jaajëf. jam teeri yàlla may ko ndam ak puy muy bërëm yi. jaajëf. waaw Lamine dama bëggoon gis combat bi. jaajëf waaw ci kanam c'est que dafa am combat bu ne si digg moo ko mën a teg dafa am combat bu ne si digg géew bi moo tax. yoon yamul ci beneen yoon am na incha allah boo demee di nga ko seetaan aywa keneen a ngi nii di parrain di Abdou Diouf. Abdou Diouf. waaw. Abdou Diouf jonn. Abdou Diouf jong. Lamine. Abdou Diouf jong. waaw Abdou Diouf jong. kii papaam mooy noon jong numéro 1. jong 1. bi daje woon ak Double Less. waaw dajeeg champion yu mag yi. waaw doonoon daanaan lu mag a mag a mag. kii dafa doon bëre. du hasard ñu tuddee ko drapeau mu ñëw fii. su demee ba nekk ci làmb di ci sonn ba egsi fii ba ñu tuddee ko drapeau bu toll nii. dalay won ni moom dafa juddu rek fekk ngemb li ci kër gi. loolu am na solo kon nag ñu ngi koy nuyu di ko dalal bu baax di ko ndokkeel. di wax ne Abdou Diouf lañ ko tuddee président de la république. waaw loolu am na solo dinañ ci ñëwaat Père Balla ñëwal ci combat bi. waaw combat bi ba léegi ñi ngi wër-wërloo rek. waaw ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi taxawin woo xamante ni maanaam dema pare woo pour song. pied gauche la ak pied droite. pied gauche ak pied droite la. gis nga ko ñi ngi sànnente nañu gis nga ko. day gëmm di sànni kurpeñ yi baaxul. day gëmm waaw na xool fi mu jëm. xeex ak càcc la buñ la yëgee baaxul. waaw man a waaw xam fa nga jëm ko gën. waaw wax nga dëgg de. dàq na ko tëru na ko ci suuf. da ko gën a diis na tëru na ko ci suuf. téye nañ ca gañoyee ñoom ñaar jàppante nañu. séddoo nañ bëre bi kenn ku ci nekk am nga ndoxtu ndax di nga ko exploité xaw ma ndax dañoo sonn xaw ma ndax coono dab na leen waaye daal li ma gis nii mooy ñaam ñaar dañoo jàppante ràcc te maa ngi lay wax ni la ndengeñ bu saxee défendre la arbitre bi day daal di arrêté combat bi. waaw mais bii saxagul mu ngi koy jéem a bët. ma ngi koy putuxlu di ko kott sori na. déedéet kottuma sori na. mais yow miy dóor. ba léegi mu ngi wut a daan. mi ngi wut a daan. mu ngi wut a daan. loxo yow miy dóor xoolal fi ngay dóor bala ñu lay putuxlu. mu ngi chercher victoire. mi ngi koy chercher. waaye moom Caatu Waalo da koo bàyyee bëre bi rek. da koo bàyyee bëre bi lang. di yàq. dafa lang. di Caatu Yàlla dafa lang na moytu ñu xëcc ko kott ko mbaa ñu fauché ko mbaa ñu ànd ak moom génn ko ci biti mu jël avertissement. te yaakaar naa ne kii tante ay action lu bari. waaw mu ëpp sens su gagné. waaw mais bëre kii song lu bari wala kii attaqué lu bari moo ëpp sens.
loolu mooy li wér c'est ça la réalité. loolu am na solo Père Palla ña nga ca ñoom ñaar ña nga ca ba tey ñoom ñaar ña nga ca ñoom ñaar ña nga ca kenn benn loxo rek moo jàpp. moom Caatu Waalo jàpp na ci ngemb bi. waaw. ku ci nekk am nga benn ngemb lii ñuy bëre signe de fatigue la. fi mu ne dañoo yegg ci sonn. dañoo yegg ci sonn putuxlu na ko ma ngi koy xëcc di ko ngoobu ma ngay bañ ma ngi koy taf. mais Père ma ngay bañ. c'est normal ñu sonn parce que lamb dafa metti. lamb sport individuel la. et puis contact dafa am. sport individuel la ci luy bax la amul ruq bu sedd. lamb bu contact amee xeex am rek mu metti. waaw loolu nag moom moo leen dab ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi wuti pexe ñi ngi nuyu Aline Diaw bu waalo. waaw Père Diaw. waaw Aline Diaw nee na mi ngi lay nuyu. Père Diaw waaw mu ngi koy nuyu suñu nijaay. nee na mi ngi ndokkeel Beuz. ak a baax Père Diaw. nee na Beuz amagul dara li muy am mi ngi ci kanam. daa baax ñu ngi koy ziar. nee na mi ngi lay ñaanal di suñu diggante di la ñaanal. yàlla ko yàlla nangu. nee na am na mbégte ci yow mi ngi lay continuer di ñaanal. alhamdulilah yàlla nangu. Aline Diaw bu Géejawaay Aline Diaw bu waalo. waaw. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. door na ko boobu dal na. dal na dal na. dal na. door na koy berkil yu dal. bu yàggee buntu am de. bu yàggee buntu am de. dolli waat na ko de. dolli waat na ko. ndeysaan Lamine jàmbaar la ku ci nekk yaa ngi wane sa bopp. kenn bëggul bàyyi kenn bëggul daw. diggante Pouye 2 mu wan leen ginnaaw noonu ngembo bu xonk bi. Pouye 2 waaw. jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Waalo. Caatu Waalo. ngembo vert blanc. foofu dañ koy mais Père Palla lan moo tax mbëri duñ mbéj. mbëkk bokkul ci bëre. mbéj. est-ce que am nga temps mbéj jël na ko daan na ko. déedéet wàcceel say loxo. daan na ko de wàcceel wala fu ñu jëm ku daan Boy Pouye numéro 2 bu Kayar am na ndam yaakaar naa ko drapeau bi dellu na dëkkam. waaw dellu na moom. waaw drapeau bi dellu na dëkkam. dellu na moom. ñu ngi lay nuyu Abdou Diouf Jong. waaw ñu ngi lay ziar. maa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax. ana waa Kayar. waaw ñu ngi faaw. waa Gorom. waaw benn la rek. waa Kayar ak waaye Gorom la dëkk. benn la rek. soo koy laaj da nga koy waaj waa département de Gorom. dama ko laaj àll boobu yëpp. waaj ko waa commune de Mambilor. est-ce que du ma ko laaj tundu Jandeer rek. boo koy laaj bu la neexee nga laaj ko Jandeer. tundu Jandeer. laaj ko waa Jandeer. ñu ngi lay nuyu tey lan ngay wax ci drapeau bi. waaw ak combat bi ni mu méttee gis nga ko. ñaari mbëri ku ci nekk joxe ba yàlla dogal tey sa dëkkandoo am ndam nga seetaan ko demek ci xel mu dal xam ne ñoom ñaar yëpp say rakk lañu tey lan ngay wax Ablaye Diakhaté mi nga xamante ne moo la tuddee lamb ji ak lan ngay wax amateur yi. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp bu baax. di jiital suñu nuyoo bi le maire de la commune de Bambilor vraiment combat bi kontaan nañ ci que fu ñu si yegg tey ba def suñu doole c'est grâce à le maire de Bambilor. ndaxte moom ku ko xam ni il est social. mu ngi jàppale leader yi nekk foofu ndax combat bi moom ma jox kaar yi